Bajo, Tambajo. Mais yow tey yow gis ñu la lu xaw. Wallaay tey sama yaram wee dis gan. góor bu ñëw dem xaw ma man ñi may bëgg laa bëggul xaw ma ñi ma bëgg man ñoom ñoo ma bëggul. ah xam na ma lépp à côté ànd na ñu la warlo. ok bon ça nga ni bon. Gonzalez. Ndiaye Gonzalez bëgg naa ko mais pour ma waxoo ko problème la. pourtant yow xam nga li ngay naan lan la. dama doon xoolal ndax woy bi. soo mi xam nga lan la ba nga di ka naan. bon. nag sama yaay di moo tonton Gonzalez. ba lépp sotti. ki maa ngi dugg rek dugg rek. avion mi ngi daal. man su ma nelawee yow laa gis te ñun dugg rek mënu koo gis. Mbaajo. mbaa meewu mbéy la. ah meewu mbéy la. laay nekk na béy. Chez les colocs, ma vie c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Déranger Couture chez Vieux Diop. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Masalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie machallah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Waré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic. Bonjour papa, bonsoir maman.
Chele kolok, kolok, kolok. Chele kolok. Chele kolok. Chele kolok. Chele kolok, kolok, kolok. Chele kolok. Chill. Ndiaye Gonzalez kañ dem si biir nga tëdd non moo gën nañ dem si biir nga tëdd non non nañ dem si biir non grave kañ dem si biir soo tëddee fii nit ñëw fekk la fii nag après dem wax sa jabar yaa ngi tëdd fii mais su nekkee si biir kenn du la gis Doxal waay. Ay boy mais nag sama yaay di moo tonton Gonzalez man daf koy sàng ba lépp sotti bon lan la bon Samb lan la bon Gonzalez dama jaax na rek bon lan la lu ko dal dama xam sax man gis na léegi laa jógee ñoo fekk ko fii mais moom ba muy ñëw fii léegi amul dara dalu ko. Mbong ñu ko yóbbu hôpital Mbong ñu dem hôpital. leen ma yóbbu hôpital tonton Gonzalez serre-moi Nga ni. Gonzalez kortuma Nga ni. akalaat ma Dégguma. Ñoom ñii. Mbong Samba. Mbong. Mooy capacoli. Mbong Samba. Mbong. Mooy capacoli bi ci kër ga. Lu mag ñi teg rek mu teg ne. Ak muus. tonton Gonzalez wayal ma comme papa nu muy wayalee doom Harito doomu yaay. Harito doomu yaay. Nawle. Nene tuuti Saalum naari néeg la ñi del ba ci waañ wa waañu buur la man li ma bëgg engagé nii est-ce que duma lekk coow après parce que man dama remarqué depuis ma divorce ak sama jëkkër ba léegi góor bu ñëw dem xaw ma man ñi may bëgg laa bëggul xaw ma ñi ma bëgg ma ñoom ñoo ma bëggul ensuite sama xol manipulé na ma ba def sama xel ci Ndiaye Gonzalez mi xam naa ni Ndiaye mii sama sëy ak moom du yomb de ndax mi ngi sëy ak sama rakk xam naa loolu moom bu ne toq ndokk mbaa ca moom mooy àdduna bu tukki nag affaire yi man may bëgg a dépasser vraiment Harito doomu yaay. Nawle. Sama nawle nga. kenn xamul li lan la quoi man sama life bi lan lay nduru nii di daw rek am aw boo xamante ne nii mirij mbàcc mu daanu fii nga daj ci coono yu dul jeex gis nga problème yi ma ci daj ak tama ji réer ak loolu rek daf may épuisé waxatuma leneen ma am ñaareel boo xam ne moom takku suuf laa ko takk nga xam ne dara wóoru ci à tout moment mën na éclater da ci topp kaani rek saa su nekk pare guma ci loolu
kii sama xol mi ngi koy yëg te man mais mënuma ko wax sama magu jabar la non mënuma ko wax. nag xam naa fi may mujj daal mooy ma dem si maama ni ñu seetal ma buñ ma seetalee wax ma ñi ñëw ci man ñëpp kan moo ci war a nekk sama jëkkër ak ku ma mën a gérer man ak sama doom boobu. Ndiaye Gonzalez bëgg naa ko mais pour ma waxoo ko problème la te xam naa ne moom ni ma ko gisee moom bañuma aussi mais moom it xamul nu ma koy waxee vraiment tam loolu problème la xaw ma man maa rëy te pourtant jigéen war na mën a am ay sentiment wax ko ci góor de mais ñun jigéen moom dañuy am sentiment bay dee sax te duñ ko wax góor naa dem si maam man ni rek ba xam bu ma waxee kii war a nekk sama jëkkër man dinaa xam ndax man vraiment bon ñaaw ma ko ñi may bëgg bari nañ bon boroomi teraanga ñooy ñëw ci man di ma seet si wala boroomi teraanga ñoom ñoo mooy proposer sëy mais man daal je ne sais pas mënu ma xam daal kon loolu doon lu ma jaaxal tey. bismillah jëm la xew waay. nijaay jàppal cooli chez les colocs dëkkandoo yi chez les colocs dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal wujje du ko yàq Mbathio Mbathio la xew Mbathio ba jàmm la yónnee naa li ma la waxoon. yónnee na ma ko. mbaa meewum mbéy la. waaw meewum mbéy la mu nga naa sa table ja. Mbathio teel naanal lii Mbathio naanal lii dama woor Mbathio aw ma ñàkk jom mi Mbathio aw daxa masa woor aw daxa daan woor ba loo woor xam na ma lépp kon say àndandoo ñoo laa woorloo baax na andi bismillah bismillah Mbathio naanal meew mi ndax dégg naa ma te sax téye la waay tawat mënula ànd ak koor dama ne naanal meew mi tawat mënula ànd ak koor chez les colocs dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal wujje du ko yàq takku suuf du ko yàq. baal ma àq de sonal naa la trop baal ma. non mais mun àq. Gonzalez dis-moi la vérité te dëgg rek laa bëgg a dégg danga am deuxième femme te kenn yëgu ko ngir yàlla bul ma wax waaw. ak muus ñaari jàmm la am mbaa coow xadi. ku la wax loolu. non xam nga c'est pas la peine ma lay wax ki na ko wax. su ma amoon deuxième femme xanaa di ngeen ko yëg. waa xam nga souvent tam nit ñi duñu sos mais dañuy yokk. xëri mbagu màcco ginnaaw toolu njaay da koy raasaatu. xëri aw ma deuxième femme te yow loolu xam nga ko. dama gis ak ñaareel sañ naa am ñaareel te duma ko wax est-ce que loolu sañ naa ko. xëri aw ma deuxième femme te yow xam nga ci dara.
ah damay bañ rek Mbathio yëg ko day xam nga jikko Mbathio moom dof la bu dul wér xam nga ko bu baax. beneen bi aussi maa ngi excusé wu ak sama comportement doom bi wax dëgg yàlla franchement sonal naa la te sonn nga ci torop. non c'est pas ça bul wax loolu bul mës a jégalu sama kanam ndax kii kii dama bëgg nga xam ne sama doom la. ah sa doom la. sama doom la sama jarbaat sama doom la. Jaay Gonzales pour cériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jàmm la am Mbathio xadi xëri mbagu Mbathio ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne embong samba mbu embong samba mbu mooy capacoli bi ci kër gi lu mag ñi teg rek mu teg ne du war ma du kuré mooy ambianceur bi ci kër gi du duku du kuré du ni jaay jàppa joole cele kolok dëkkandoo yi cele kolok dëkkandoo yi xaras nii rek la xew maam war nañ ko fekk gis ñu ko. non ñun sonn nañ ñun bu ñuy tëdd yow la ñuy gis bu ñu yeewoo yow la ñuy gis bu ñuy dox sax yow la ñuy gis. mooy gu mbégte mi. ñun bu ñuy tëdd yow la ñuy gis bu ñu yeewoo yow la ñuy gis bu ñuy dox sax yow la ñuy gis te ñun Doucouré mënuñu ko gis fenn. wallaay doxal fu ñu xamoon nit ak jaar nañ ko laaj war nañ sax téléphone ñu ko xam nee nañ gis ñu ko fenn fu ñu fenn xam nañ trop nag Tamba ci mun naa ko gis. Ay man xool sonn nañ de doo wax sa gaay yi ñu kii tuuti rek. Tambathio. Tambathio. Ablaye. naka mu. ah waaw sant yàlla. Tambathio waaye yow mooy tey moom itam gis ñu fenn li xam. Ablaye tey sama yaram yee dis gan. laay moo tax gis ñu la kay. jàpp sama bopp bi fi mu ne nii moom. maa ngi bëgg a ñibbi laa bi si na. xanaa gaa yi la. mbaa du gaa yi. ma ne la déedéet ndax fi mu ne nii dama chargé carrément. yaay. sama xool bi sax leeru. yaay xanaa du ma kii woo de. oui. si suuf. ci suuf. waaw ba ma guddee sax xam ne dama leen jéppi. ma kanam gi ba ma guddee sax xam ne dama leen jéppi. dama leen jéppi. gis nga Mbathio mi gis nga li ko dal nii dina tane si jàmm.
yoon woon na ma gone bi pour mu seetal ba soo bëy ma def si glace suukar ga ba mu saf pour ba ki fi ne mu naan si pour aw yaram mën a kii. en attendant que laa la fi. waaye dina tane tuuti. waaw. kat kay loolu kay baax na. lii moom defar na ma ko ba pare def na ma si li ma si war a def. kay baax na ndax moo xam naa bu tanee tuuti rek ñun dinañ tane. naal bëy da bokk si nun moo tax. dëgg la. bëy da bokk si nun. ñu koy jërëjëf ma ñu ngi lay sant di la gërëm de. taa même man day de sànq. dama jékki-jékki rek sama ndaalu bopp bi nanu weŋ. ma ne lii du jàmm. déedéet kay wallaay ndeysaan. xanaa la doon dal. daaw ma dal. man kay est-ce que du sa gars yi sax ñoo ñëw di ñu fekk si noonu. da fi mu nekk nii moom maa ngi bu may xool sax. waaw. ñaar laay xool ñaar. xanaa loolu. way yow daf lay dal lu bare. kon def tay jii moom lii moom gëj na maa dal moom. oh li dalee de kenn xamul lan la man de fi mu nekk nii sama yaram baa ngi diis gan. fan ban côté lay mettee bu baax. sama. pour yow xam nga li ngay naan lan la. dama doon xoolal ndax woyul. ay Ablaye. waaye man day ko kii nii rek. yow da nga naan. non dama see doon ñam rek dama doon xool ndax. Ablaye bàyyi loo fekk dugg si. xam nga lan la ba nga di ko naan ma yaakaar dama yaakaar comme ni nga feebaree nii kii waa ma. teg fi nga jël kanaan. yow jàppee ni sa àddina rek. Ablaye yow loo gis rek il faut nga dugg si. oho ay Ablaye mii jaaxal na ma di. yàlla baax na. wala la. Ablaye lii lan la. Ablaye lii lan la. Ablaye soo mi nga naan lan moo tax nga naan ka. ay man doomi jàmbur ji. maam laay nekk na bëy. maam nekk na bëy. maam laay nekk na bëy. maam min am fi school. Allahu akbar. waa kii la ka dal. maam laay nekk na bëy. ay waay kii leer na ma ne soo maa ma tegal mbàcc def si laa ma si def ne ba dalloo ba pare mu naan ndax mu mën a kii moom la naan. mu ngi nii kay. laay soo ma laa naan. moom la naan kay mu ngi nii kay. la nga naan soo. laay. am nga chance. waa Ablaye moom lii. waa ay waay jële doomi jàmbur ji ay Ablaye mii sob na di ay massa man di waa kii meew mi mu naan xamul oxo ay massa man fa ma jëm ay gina gi moo sob nee na ma naan. ku moom li man. takkal loolu naan ni. takkal ba ma pressé yow takkal. maam moo leb xar de. maam moo leb xar de. maam moo leb xar de.
soo ma la naan. soo ma la naan. mooy kii bi. waaye mooy kii bi mooy kii bi kay. moom la naan kay wala moo tax si tuuti moom la naan kay. moom bu fekk mu toog rek. bu fekk mu toog. laa fa naan. kii ba toog na xam nga comme damaa mën a naan ma ne naan si naan tuuti rek. du pour aw. waaye du pour aw waay. pour maatu la. comme damaa mën a naan si. bu fekk mu toog damaa maroon bu fekk képp tegu xam nga lan soo soowee udaan ka laaj te sax léegi doy xam nga loo bëgg. Doucouré. mi ngi doon seet. benn demee mu nga sax saxaar ko ba demee sa wetu ndox ma. benn xalaat jot buum nga baa nga sa wet bi moom leen la jot door a jot Doucouré. mu nga tëdd sa ñax gaaw leen na gaaw. xaar. Hiro. moom dama bëgg a waar. waaye kii naka la la fekkee am soow. xamula nam soow te pourtant mu na man ana tante Mbacke ma ne ko mu nga sa biir ndekete yoo ndax dem fekk ka ndeysaan mu la dalu mu ba ma la bàyyi woon seetaan la dinaa xam ne lépp dëgg la. du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne embong samba mbu embong samba mbu ma capacoli bi ci kër gi lu mag ñi teg rek mu teg ne du war ma Doucouré mooy ambianceur bi ci kër gi du Doucouré ni jaay jàppa nañ ñibbi waaye war nañ fi yëpp barax yi la waxoon barax yaa ngi nii anamu waaye yow nañ ñibbi waaye ñu war ñibbi kii baa ngi nii Doucouré ngi nii Doucouré takkale seen tur man xam avion mi ngi daan takkale seen tur avion mi ngi daan amul takk seen tur Doucouré waaye sa dof lu ana pilote bi anu wala bul dof lu suñu kanam de waxal waay. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Déranger Couture chez Vieux Diop. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. ni jaay jàppa jooli cele kolok dëkkandoo yi cele kolok dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga